li nga xam ne nag moom lañ ci jëlee ci ay njariñ ci guddi googu yi képp koo xam ni màggal na ko. waaw jërëjëf Serigne Moussa ci laaj bu am solo boobu Baye Serigne ndeysaan daa duggoon fu am solo mooy ci jikko ak melekaani ki nga xam ne moo waral lépp tey di sallallahu alayhi wa sallam mel ne yonente bi moom liy wan ne du moroom ñaari bayit doy na bu njëkk ba dama ko dégg léegi ci njàngum wakaana mu wax ne ala la wax kulla zirtiqa dana képp ku yëkkati ko rek yonente bi moo la féete kaw te buñ demee ci yàlla it mooy sayyidu kulli zi tuqa képp lu waay ragal yàlla nee na boo demee ci sa borom moom da nga fekk ne rasulullahi mooy sa sang ci ragal yàlla. beneen bayit ba mooy nubuwatuhu qablal baraya xadin jalat maanaam nekkam nabi moom ak nubuwaam daa jiitu mbindeef yi loolu la suñ bi wax qablal baraya lu jiitu mbindeef yi la woon daañu lahu sabqu xiinal jaddu fittiini yuxsanu nee na yonte ba muy jiitu booba suñ maam aadama mi nga xam ne moom moo jiitu ci kaw suuf nee na booba moom ma nga ca ban ba ñu koy móol noppeegut nee na booba la yonte bi sallallahu alayhi wasallam féete kaw ñëpp lahu sabqu xiinal jaddu fittiini yuxsanu ku mel noonu nag bu sëriñ bi daan taxawu ak guddeem kon dawul yam ci taxawu ko moom dong waaye daana ci ñaax taalibe yi te bayit ba koy firndeel waxoon naa ko bàyyi sëriñ waxaat ko muy ta'zimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi mbir moom bu waree ak kilifa rek ñu ne kilifa gi war naa def nangam dañuy xam ne ñam koy àndal mooy ña ko yàlla booleel kon sëriñ bi ñi ko yàlla booleel te muy mbooleem murid yi rawatina mën naa ne sax kuy wax ashhadu an la ilaha illallah kon ñoom ñëpp day mel ne sëriñ bi da leen doon woo ci bis ci guddi googu woote nag ci mbir la ca gën a gaaw mooy nekk ci maanaam boo ca nekkee rek ab woote la am na ci borom xam-xam mi ko doon wax naan da leen woo nit ñi ci lu dul ngeen di wax ñu ne ko naka lay amee mu ne ci jikko yi da ngeen di fexe ba mel na ngeen war a mel ku leen gis roy leen ci sëriñ bi daa fexe woon ba léppam di yonente bi ku ko gis xam ne moom dong lay dund mësta nangu sax ñu koy nax ci yonente bi nga koy xamal ne dañ lay nax déedéet bàyyil ñu nax ko ci yonente bi na ñàkk lépp ngir rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne fii ci njaareem ay wa rasul rek sëriñ bi dégg na ko keroog daa ramaas la waaja doon jaay lépp ndax rasul gii ñu xam ñun ci olof muy ay rasul baat bi ci arab li muy firi mooy yonente baat bi mu dégg rek daanaloo ko moom ba mu génn ramaas la waaja doon jaay lépp ndax baat boobu wax nañ ne it am na ku ñëwoon njaareem fekk ko fa andaaleel ko gura sëriñ bi laaj ko luy jublu bi mu ne ko dañu maa xamal ne da nga bëgg gura nee na keroog sëriñ bi da doon wër kër gi lépp luy gura da koo génnee sànni ne man duñ ma màndargaale lenn lu dul bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon da doon wax ne màggal guddi googu daa war ñëpp kon da ci doon soññ nit ñi bu baax a baax ci ñuy taxawal li nga xam ne moom mooy guddi gi bu weer yi masaana teru sax comme ni ma ko waxee woon léegi da ci daan soññ mag ñi di leen xamal ne weer wi teru na di leen wax yi nga xam ne moom lañ digge ci weer wi ku koy guddi gi ku ko màggal di leen wax yu ñu war a moytu maanaam di digle lu baax ak di tere lu bon ba keroog bis bi di ñëw mu ànd kook ñoom na mu koy àndeek ñoom ñi nga xam ne ñoom la sampooñ it kenn ku nekk mujj di ko taxawal fa mu koy taxawal ba mu agsi fii tey suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Moustapha Mohamed di ko fi taxawal moom ci boppam nag amee na ci dundal weer wi loo xam ne mëneesu koo lim ci jataay bi ndax wax na ne la jafe woon ci ñun lépp moo ko yombal rabiuna ribxun wa birrun yassara lana asiran awdulan yu asara nee na suñu rabia gii di suñu weeru gàmmu wi bénéfice la ci man ak mbaax la ci man goo xam ne yombalal na ma lépp loo xam ne daa jafe woon daal di wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali mubashiran ma xawta an nii kasali tayyel gi nekkoon ci man sax weeru rabiul awal di gàmmu
moo ko dindi ci man ba amatuma ko anni ma xawta kasali wa wajali wa xiirati daa ismatin min xajali. muy xasida gu gudd goo xam ne wax na ci yu baree yoo xam ne am na ko ci weer wi, ndax wax na ne rafaani xubbu rabiil awali rafaan xamaani an dawi taqawuli. bëgg gàmm rek bëgg weer wi rek ne ne yëkkati na ma yëkkati goo xam ne moo ma aar ci waxkat yi ak li muy ragal. barakatul mawlidi kulli aslahat, mu ne barkeb gàmm moom moo baaxal sama lépp. fii aajilin wa aajilin wa rabbahat, baaxal na sama lépp fii te bu ëllëgee day baaxal sama lépp te day ma ciy tonawu bénéfice rek laa ciy am. yaquudu lii ilal jinaani maa yasur mawlidu man saaqa li gayri maa asur. mu ne ba keroog muy dugg àjjana day mawlidu nabi damay wommatal loo xam ne damay bégloo am mbégte képp laay am ci barkeb mawlidu nabi ba keroog muy dugg àjjana. addaniyal baaqi min ahli badrin bi mawlidil muxtaari alil qadri. ci barkeb weeru gàmm wii la ma yàlla limee ne man ahmadu bokk nga ci waa Badar. te ku nekk xam na ne fii ci daarul quddus foofu nga xam ne fi la jàkka ji nekk tey ci xalwatum boobee fa la gise woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ba muy wax ak moom yonente bi ànd ak waa Badar mu ne ko ci ñii laa bëgg a bokk. yonente bi xamal ko ne ko ñii kat nit toll na fii nga toll ba sonn ba tàyyi wax ña daa bëgg a bokk ci ñoom te la daan tax a bokk ci ñoom faat na muy xeex ci jaasi tur deret, waaye nag am na ay natt yu ko mën a remplacer. képp ku mas a toll fii nga toll de bu ko laajee bu ñu tàmbaleeg moom rek wàññi na ginnaaw daw na. sëriñ bi daal di ne ko bu fekkente ne aji bind ji muy yàlla téyal na ma róogi jom ji ak ngor gi dana ko matale. loola la wàqante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu daal di koy tegal nattu ya te muy limu suratul awaan mu toll ci 200 nattu ak lu teg. sëriñ bi daal di nangu lépp ngir lan ngir bokk ci ñooñee nga xam ne mooy ahlu badar. ñu ne ko amul geesu amul amul jàmmat, moom kay boo xasee tege ci yoon wi lum tar tar muñ rek ak sant sa borom. sëriñ bi daal dina nangu na loola daal di tàmbali liggéey ba nga xam ne loolu sax bokk na ci li waral tukki beeg génn Tuubaa geeg ya nga xam ne moo tege woon ci kawam ci ay nattu. sëriñ bi nag nee na ci barkeb mawlidul muxtaar muy mawlidul nabi gàmmu ci la ma yàlla limee na ma loolu nga doon ñaan am nga ko. waa Badar ñooñu bokk nga ca. addaniya mooy lim na ma albaaqi yàlla mi aji des di amul fu mu yem min ahli badrin ci waa Badar ña. ci lan mu ne bi mawlidul muxtaar yi ci barkeb mawlidul muxtaar muy gàmmu. yaquudu li shahru rabiul awali wa ramadaanu mufhiman kullu wali. lu wedam loo wali yépp la ma gàmmu indil ak ramadaan. gàmm ak weeru koor jox nañ ma loo xam ne wedam loo na mboolem wali yi. wasala lil mawlidu laylata yabi karamatan wasaana ni anri yabi. mu ne juddug yonent bi ci guddig yabi muy fukk ak ñaar ga jox na ma loo xam ne karaama ba pare dal di may aar ci sikk sàkk ba amatuma lenn loo xam ne moom lay sikk sàkk. layyana lil mawlidu amalatasin xulubu man taawanu fi alsasin. yooyu yëpp di yoo xam ne am na ko ci guddi googu nga xam ne mooy guddik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yaquudu lii maa laa yakunu li bashar la wax. lu mbindeef dut am moom la ma yàlla jox. ñu ne ko ci kañ wala kan moo la ko jox mu ne mawlidu afdalil baraya min bushar. mu ne xanaa mawlidu nabi. mawlidu nabi de jox na ma loo xam ne mbindeef mënatu koo am. barakatul mawlidi qaadat kulli ilal jinaani kattarat lii xulli. mu ne barkeb guddi gii di gàmmu wommat na sama lépp jëme àjjana. ba pare la néewoon lépp baril na ko. wasala lii mawliduhu karama wa qaada lii bila adan ikrama xafisanil mawlidu mimma saa wali alaana qalba man asaa. mu ne mawlidu nabi di guddi gàmmu day wattu na ma ci lépp loo xam ne lu may bañ la. lépp lu may bañ rek gàmmu dox na sama digganteeg loolee. waaye it yombal nooyalal na ma xolub ña nga xam ne dañu ma doon fexeel muy noon yi. fusna bi mawlidi lazi tawallada wa faaqa walidan wa faaqa walada yasurru mawlidu nabi lana siab wali siwaana saaqa man walla biab. yooyu yëpp di yoo xam ne sëriñ bi làq na ko te lim ko làqe mooy
lii nga xam ne moom mooy guddik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awsala li ta'zim mawlidul basir jumlatama fi kutubi lahu ushir nee na li ma doon junj ci sama téere yépp sama mbind mi di ko junj di ko ñaan nee na mawlidul bashir muy juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma jox loolee la ma doon junj ci téere yépp guddi gi andil na ma ko bu dee nag koo xam ne yaay màggal guddi gi moom loo cay amee loolu sëriñ bi da ko dëxëñ ci jësbul xulóob ca la leerale lépp moom daanaka am na sax ci xasidagum njëkk a waxe ne hadiyatu rabii xalladat bushar muhibba mawlidin nabi xayril bashar waaye ci gis bu mu ne faman yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhaasabu gada maanaam bokk na ca la muy njëkk a maye rek mooy ëllëg kenn du la xisaab mooy seet say jëf kenn ku ci nekk yomal xiyam da nga wéet ak sa borom ba defee ne yow dong la bind muy seet say jëf bu ko neexee mu jéggal la bu ko neexee mu duma la sëriñ bi nag nee na képp koo xam ne yaa ngi màggal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoon jamono di gàmmu yow ëllëg moom kenn du seet say jëf bokk na ca faman yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bokk na ci ku nekk xam na ne badar xare la boo xam ne ña ko teewe woon ba ñu paree dañ ne mbaa yàlla maanaam mënatuñoo def lu naqar yàlla ci ay jullit laa wax nag sëriñ bi nee na ku màggal guddi gii yaa ngi mel ne ku fekke woon badar ñu rey la nga nekk ab shahid ca xare badar boobee sëriñ bi nee na ku màggal guddi gii yaa ngi mel ne kookee nee na te lii nag bi xayri wahamin teguma ko ci njort lu ma leer laa ci am daan ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimin nee na képp koo xam ne dangaa dépensé ci guddi ci gàmm googu donte sax ab dërëm la moo tax teg yi ñuy laaj ci gàmm yi ngay jël sa alal di ko ca def ak nam toll bu ko xeeb yaa ngi ci biir infaq googu dépensé gi sëriñ bi nee na képp koo xam ne dépensé nga ci guddi googu nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ jamono sa alal doonte sax ab dërëm la sëriñ bi nee na na nga xam ne yaa ngi mel ne ku teewoon Xunayni xareb Xunayni ba pare muñ des fa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax am nañu wax ne ca Xunayni metti woon na metti goo xam ne doyoon na waar ci jullit ñi comme nekki xare yëpp ndax xare moom mënta yomb waaye doyoon na waar lool waaye yaa ngi mel ne ku fekke woon Xunayni ba pare nag muñ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yaa ngi mel ne ku fekke woon Badar doon jàppale rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci màggal guddi gi di guddi gàmmu wala ba ku ca def sab dërëm mu waxaat ne fa man yuazim mawlida waaye mu ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw lahami fa innahu qad zafira bima yudimu bushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaai l umami mu ne koo xam ne dangaa teew ca guddi googa guddi gàmmu ñu daje fii ci pàkk bi nee na nga daal di teew maanaam di màggal guddi gi waaye di bégale ci sukkar wala ndawal moo xam lu ñuy togg looy jox nit ñi la wala lu ñuy naan nga jox ko nit ñi ñu jëfandikoo ko mooy ñiy tàngal kafe di ëndeeg ay meew wala jus ñiy defar beñe ak yeneen di ko jox nit ñi sëriñ bi nee na ñooñee day nañ xam ne jot am nañ loo xam ne da leen may mbégte mu sax ba faw bi maa yu déemul bu sara te dootu ñu dajeeg luy lore dara mënatu leen a lor muy bisu yama ci maayal xuma mi muy ca bisu penc ba mu ne fa man taaman hëyya a liman lahu qad xaraa mubajjilan fa xaba a xayraati ahlil himami mu ne koo xam ne dangaa waajalu ñam wala sax ak naan fekk ña nga xam ne ñooy jàng nga jox leen ko ngir màggale ko bis bii nee na làq nga ca loo xam ne mooy xayraati ahlil himami mooy borom itte yu kawe ya seen yiw ya làq nga ko ci loolu wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sa yara numuhu bil fadgami boo yoroon am njaay sax wala dara loo xam ne dangaa bëgg mu yokk sëriñ bi nee na fexeel ba tiim ca dara rek nga jàng ca nee na boo ko defee de loola da nga gis ak yokkuteem bu fekkente ne dafa am ay mébét loo bëggoon loo xam ne yaa nga ci doon jublu te nga mën caa yor dara tiim ko ci bis boobu tiim ko rek fexe ba li ngay jàng nga jàng ko di tiim ko sëriñ bi nee na boo ko defee day fa sa yara lu mu waxu bil fadgami loolu moom ak yokkuteem ngay gis wa in ala ma in quri mawlidu xayril basari fashur bil mutahari yakuffu kaydal murgami mu ne bu ñu ni ñuy jàng ni ba pare rek léeg-léeg ñu jàng ba ci pare ñu daal di tifli ci ndox mi ñu jël ndox mi fas ko yéenee barkeeloo
sëriñ bi nee na ndox moomee rek boo ca naanee fashur bil mutahari maanaam day laabal sa xol di la fegal li nga xam ne moom mooy pexem seytaane yunawirul qalba sharab min zalikal ma ki naan ndox moomu sax yàlla nee na yàlla day laabal sab xol day leeral sab xol ci daraja yi kañuy nangu ñaanam di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wal qalba yuhyi ba pare xol bi day dund duna haab wa an shaqain yahtami kon daal cig tënk mu ne ihyaa u mawlidul bashir yaxmil ayaala wa duyóor fiihi sifaun li sudur li kulli haadin yantami nee na dundal guddi googu nga xam ne moom la al bashir di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono day aar sa famille waaye day aar tamit sa kër bu dee kaaraange say doom nga bëgg sa njaboot wala nga bëgg kaaraange sa kër la ca gën a gaaw mooy dundalal guddi gàmm sëriñ bi nee na da koy aar fiihi sifaun li sudur nee na day saafara xol koo xam ne jàngoroy xol nga amit na ngay dundal guddi googu kon guddi gi yaakaar naa ne lépp la man lépp loo xam ne nit a ngi koy jublu di ko bëgg na fas yéenee jublu ci guddi gi ànd ak yéene ju sell te màggal ko ci alxuraan ak sunna màggal ko ci alxuraan ak sunna nag bokkut ak nit ñi nekk ci baas bi di jàng nga beru ci ruq yi di taxaw ak ay xale yu jigéen ak wala nga nekk ci yeneen yoo xamante ne nii bokkut ak ni ko sëriñ bi bëggee boo nekkee ci loolee ba bët set na nga xam ne lii ñuy digge ci bis bi amoo ko ki am lii ñuy diggee ci bis bi mooy ki nga xam ne da koo dundal ci lan alxuraan ak sunna tanzimuhu bi sunna da koo dundal ci sunna kooku moo cay am lii sëriñ bi diggee waaye koo xam ne daa nekk ci leneen ba bët set na xam ne loolee mu nekkoon loola la cay am kon xam naa ne foofu la ñuy yemale li kàddu yi. jërëjëf macha allah sëriñ Amdi Lo ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indi ko ci tom boobu bu ko defee dañuy continuer rek ak Baye Serigne bala ñuy ñëwaat ci Baye Serigne Lo xam naa Baye Serigne jiite mel na ni mbokk yi ñi ngi soññee ni waxtu wi mi ngi jëm ci jeex xam naa ci laaj mujj bi rek suy daanu mën ngaa tàggatoo waale su ko defee buñ ñëwee ci sëñ Amdi suñ noppee tëjee ko ak Baye Serigne ci xasida yi incha allah kon Baye Serigne jiite ñu ñëw ci tomb bu mujj bi rek muy si fi nga xam ne tolloon nga ci muy yërmaane ji nga xam ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ëmbaloon na ko mboolem jullit yi rawatina sahaba yi ba ci njaboot gi nga xam ni ñoom la ko son borom boole loon nga dikkal ñu foofu rek su ko defee buy jeex mën ngaa joxewaale sa kàddu yu tàggatoo incha allah bisimilah. jërëjëf sëñ Amdi ci soññee bu rëy bi nga xam ne soññee ko ci magal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Saliou moom Serigne Touba day wax ne guddi gàmm daal yaa ma ne ko guddi ga ko jiitu maanaam buñ ne suba la gàmm la guddi googu ak guddi ga ko mujj mooy buñ gàmm ba ci suba ga daa wax ne loolu dara jëru ko ci ab jullit kon loolu day wane doye bi nga xam ne guddi gi am na ko waaye borom guddi gi moo toll noonu jëmm la joo xam ne yàlla dogal na lu yàlla bind da ko daa màggal lépp nag doj yi sax duñ ko rombe dañ koy nuyu minha salaamul hajari alayhi masu sajari garab gee bu ko taxaw ne ko garab ñëwal mu diri ko ñëw ngir cër bi nga xam ne yàlla jox na ko moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doon naa ko wax léegi sëñ Moussa ci jikko yi nga xam ne yu rafet yi nga xam ne doon na ko àndaaleeg mboolem ay sahabaam mooy yërmande yi nga xam ne yàlla dafa ko moo ñaale mu feeñ ci mbooleem mbindeef yépp boo ko musaani fekk ci biir saxaaba yi radiyallahu taala anhum ajmahiina kenn la daa doon ci ñoom li xew léegi nga xam ne boo ñëwee ci ab jotaay bi xam toll fee xam ne kii mooy borom jotaay bi moom li fi ñëwoo bi ci biir doo xam ne kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw lépp daf kaa bokkaale ak ñoom moo dem xasawaar yi daf ko daa ànd ak ñoom lépp luy ab liggéey boo xam ne sax xaswatu xandax keroog bañu gas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa takk ndiggam ànd ak saxaaba yi radiyallahu taala anhum ajmahiina ca liggéey ba loolu lépp day wane yërmande ji nga xam ne am na ko ci xeet bi ak lim leeni woo waaye ne moom moo ca jiitu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci yërmande jooju sax bàyyi may dañ ko yëkk bàyyi may yi ba ci jamaa daal yi mooy yi nga xam am ñu ay ruu sax yëg nañ yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom sax duñ ko soppan lool bëgg ko yonent sallallahu alayhi wa sallam lu yàlla bind daf ko bëgg gis ngeen ëkk googu nga xam ne da ci daa jàpp na ko bu musaan di yéeg ci kaw minbar ba
ñu wutal ko minbar bu bees mu romb ko rek ëkk gi yuux xaniinu gis seen xat ada fii mujisaatil mukrami loolu lu wér la sax na ci sunna ay ahadis yu wér sëriñ bi nettal na ko ci Jazbul Xulub bàyyi may sax dañuy tawasul ci jëmmam ji boo demee ci Jazbul Xulub sëriñ mën ko ci leeral mooy minha tawassulu tuyur bihi lu stakka baxiir loolu lu sax la ci sunna dañoo xam ne dafa am koo xam ne dafa yor ak gileem sonal ko lool waaw di ko teg coono yu dul jeex dañoo xam ne bis rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb fa rek mu yuuxu ko donc di ko tudd ci aw làmmiñam yaa rasulallahi boo di salaa sama dégg moom ñëpp la daa waxal te ñëpp ko daa dégg mu jàmbat ko borom gileem borom ki ko yor wan ko daf may togg lu ma attunut nee na ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo borom wax ak moom ne ko ragalal yàlla ci sa bay mi ngi lay jàmbat te sëñ bi ko minha tawassulu tuyur bihi luhustaka bahir wan fajaral ma un namir min yadi si takarumi jàng nga ci xasida nga waxi bu naafex mu ci leeral kéwél googu nga xam ne dañoo wax ne ab rëbbkat du ko jàpp fekk mu bàyyi ak njabootam war ne la nàmpal ndeysaan mu génn di fort lu mu leen ngir lu mu leen jox rëbb bi jàpp ko bi mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kéwél gi waqanteeg moom wan ko ne ko kat rëbb bi dama jàpp sama njaboot ña nga fee di jooy te war naa leen nàmpal ñoo ko ñaan yalwaan ko ñaan ko ngir mu dem nàmpal leen te ñëwaat loolu sax na ci sunna nga xam ne kon mbindeef yi bàyyi may yéen ma neem jooju daa feeñ ci ñoom boo demee jëf sëñ ma ngi koy naan sab yun yu kallim maanaam kéwél daa waqat ni wax ju leer nañ dabbun yu kallim dabbun yu sallim loolu bokk na ci ay xawaari xam yoo xam ne feeñ na ci moom lépp ko daa màggal weñ yi sax weñ daw tong loolu ci ay xawaari xam la bokk minha tajan bu subaab xan gis mihi mahasiyaab bu xasee musaanat dëgg tànkam ci aw doj lu rëy rëy day nooy te saaka tasxiilu sihaab billaahi moo lil maqnami loolu li muy fayal mooy yërmande ji nga xam ne moo ne ci moom loolu mooy jeexital ci lépp lum laal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon ku mën a toroxlu keroog bi ko yàlla dimbalee muy ca fatxu màkkatal mukarrama booba mu not na mbooleem lépp yàlla teg na ko ci loxoom dëkk bi mu gënoon bëgg ci màkkatal mukarrama fa la feeñee jamono ñu teg fa ay coono yu dul jeex ba mu gàddaay dem Madinatu Munawwara keroog bi mu leen jekkoo keroog ay junni nit la àndal not li xam ne moom amul kenn ku mën a ci day keroog bi muy dugg màkkatal mukarrama ba mu xool gis xéwal ko yàlla defal dañoo xam ne boobu ba mu yéegee ci gileem nga dafa sëngéemal boppam ba daanaka kenn xaw ko mën a seen moom it salaam ngir toroxlu gi mu toroxlu yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye nit ku mën a jéggale la ndax keroog dafa leen a wax ne dem leen moo tax keroog bu ñu ko gisee di tiit ñoom ñëpp di lox da leen a woyofal leen seen bopp man duma kenn ku dul as soxna su nekkoon fii doon lekk ay seen moo ma jur waaye loolu lépp day wane toroxlu gi nga xam ne mu ngi koy toroxlul ak yërmande ji nga xam ne amal na ko ci xeet bi waaye amal na ko ci mbooleem jaam yàlla yi ba ci yërmande jooju ëllëg yowul xayam lay gën a feeñ nim yërmee jaam yi ci kaw suuf yërmande jooju ëllëg yowul xayam lay gën a feeñ ndax as-safaatul kubra boobu ñuy wax keroog borom sax taxalaa dana mer moo xam ne du waxante kenn ku yàlla bind yonent yi ñoo gën a tiit keroog képp kuy tiit ñëpp xeet yëpp yonent buñ ak daw jàppar buñ fa dee nañ am ndimbal yonent boobu tey keroog moo leen gën a jàq kenn ku nekk di wax nafsi sa bopp dong sa tey sama bopp dong laatal yaqulu kulluhumoo nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yar xayra man rahima waaw keroog boobu lay waxanteeg boroom ñëpp di wax sama xeet waaye mu ñaan boroom na ko nag tey sama xeet man yow yonent bi yow sama boroom sama xeet tey jii lay ñaan nga yërma leen keroog bu la booba suñu boroom nag nangoo atte jaam ñi nag loolu mooy as-safaaxatul kubra mi nga xam ne
ëllëg yawmal xiyaam mooy njëkk a feeñ ci loxo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ay jukkoom mënu su koo jeexal sëñ bi moom koy misaal naa ne huwa naasu wal misaanu nixmal mu makkanu mooy champion nit ñi maanaam daal kii boo ko doon misaal daal léppi nit ñi lépp ëlwi ak nit wala lépp luy ak mat xam ne bu doon balaas la bu ñuy peese moom boo ko tegee day mat sëkk amul dara lu ci cëkk wala mu ci manqué kon yàlla nu yàlla dimbali ba defal nu tawfeex bañ àgg ca guddi gi ak jàmm ba da ci sëriñ bi diggee lépp suñu boom defal na ko ndax su ngeen di wax na ko li ci sëriñ bi diggee rëy na lool waaye nag lu mën a nekk la ndax yàlla tëlewut dara tax nee naa jëf yi jaam ñi li ñuy jëf ci guddi gi du jëf ji la yàlla di xool déedéet daa xool borom guddi gi ba tax yàlla di nangu jëf ji waaw kon di ñaal dollee ñaal sëriñ Moustapha mu sëriñ Mohamed suñu moom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ba naal yi mu am ci lislaam ak taxawu ko suñu moom defal ko ci tawféex di ko ñaanal sëriñ Abdourahmane moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem ñëbadu sëriñ Cheikh gi di ñaanal sëriñ Mohamed wax ne boo toogee fii guddi gàmmu ñuy wax xattirallahuma xabrahul karim bi xarfin sasiyin min saatima taslim nga xool cuuraay li jolli ñaan xattirallahuma yàlla day wax li ñuy wax salaat gi mooy yow sama borom maa lay ñaan nga gëttal mooy nga neexal ca xabru bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam parfum ba neex a neex parfum boo xam ne salaatu ko salaam lay doon du bàcc ko ci jëmmam ja nga xool fii muy ab xabru ñu tuddee ko sëriñ Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ki koy def di Muhammadul Mustafa nga xool guddi gi kon la cee daju lépp génnut yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne man boo toolee fii génn fii ñaan xattir laa ma xabrul karim nga gis cuuraay li jolli seem day daw lool waaw kon daal ñi ngi ñaan yàlla yàlla suñu moom defal ñu tawféex te nangul ñu liggéey bi te yàlla def tawféex mbooleem pakk yi ñu koy def ndax defe naa sëriñ bi bopp nee na gàmm dane mawlidu nabi liya loolu le dana gàmm sama alal maa ko moom moo tax kon boo xooy ni ñu koy dundalee xawma lan de waaye xawma dundal gi moom mbooleem pakki sëriñ Tuubaa yi mu am ñëpp ñoo ngi ko fi dundal la ma waxoon ihyaa mawlidil bashir yaxmil xiyaale wa duyoor demee li aar kër sëriñ Tuubaa yi ak kër yi ak njaboot gi saafara seen dënd yi mooy dundal gi ñuy dundal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi jégalu mbokk yi baax te di leen jaajëfal di nuyu waa Ahibahil Khadim ñëpp ñu toll di sant seen liggéey te di ko rafetlu ñaan suñu borom àggal leen kaw seen jot ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraja Cheikh Ahmadou Khadim jërëjëf macha allah Baye Serigne Djité ci foofu nga xam ni daane la nga fi muy yërmaane ji nga xam ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ambaloon na ko mboolem jullit yi yaakaar naa liñ ci indi rek dana ci doy sëkk ci ab tegtal kon ngir ñu njëkkante ak waxtu yi Serigne Amdi Lo ci question mujj bi rek su jeexee mën nga cee jaare nga tàggatoo waale muy nag ngëneel yi nga xam ne nag kii dundal guddi gi dana ko ci amee waaw bu ko defee nga laabiri ko mbokk yi nga xam ne nag am nañ pas-pasu ñëw fii ci Taïf ànd ko ak Serigne Moustapha Mbacké Mohamed ak foofu waaye mën a nekk rek te am yéene dundal ko te di ñu dégg ngir mu mën koo def yóbbal ngëneel yi nga xam ne daal sunu borom def na ko ci guddi gi ngir képp koo xam ne dundal nga ko nga mën a màng ngëneel yooyu sañ am. waaw jërëjëf Serigne Moussa xam naa ne loolu moom ab jaaraat lay doon moo tax tënk lay doon rek ngir dal di tàggatoo ba jeneen jëmmi jamono ndax yaakaar naa lu baree bari limoon naa ko ci li nga xam ne am na ko ci ngëneel ak koo xam ne da ngay màggal guddi gi yu ci baree bari ma limoon ko te mu nekk ci Jazbul Xuloob sëriñ bi leeral ko ca kon jàpp naa loola du jar jaaraat xanaa rek di fàttali ne bis bi daal nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te fas yéene jàppale ku baax ki ndax jàppale ku baax ki moo jàppale suñu bopp ndax saa yu amee bëggam rek ñu am suñu bëgg te dara sababul muy taxawal guddi gi di ko ànd ak ñun lu dul dimbali ñu ndax bu ko neexoon taxawale ko noo xam ne ñun ñi duñ ci am wàll te du tee lañ ca dële dana ko am moom ñoom koy àndal waaye kon bu ko wootee fii ñëpp daja fi ci barab bu tedd bi loola du lenn lu dul
ngir dimbali ñu ngir li nga xam ne sëriñ bi digg na ko ci bis boobee ñu daal di koy ànd daal di am loola. waaye ci anam bi mu ko fiy defee it ndax yónnante bi moom li ma waxoon kenn du ko jot sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko jot loo mën a def ci lu baax loo ko tagg-tagg ba jàpp ne matal nga xamal ne booba nga gën a dese. moo tax sëriñ bi doon wax naan xaarami daal di xaara fu aadi nga xam ne daa dem ba li nekkoon ci xolam mu war koo génne tagg yónnante bi moom jeex ngiis la def daam jeex mën a ci tagg yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax la mu wax lépp mu tàmbalee woote lakin unaadi damay woote kullal bilaadi fan ngi leen di woo mu ne ilaahi maadi doo nga wax yaa ahla barri yaa ahla barri woo leen ngir ñu tàggale ko yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku kenn du ko dab bi at meeg weer yi yëpp da ko xaajoon di ko tagg ak di nekk ci moom comme ñun nag yàlla def na ne loola mënuñu ko weer wii teru na rikk waaye guddi gi subaa fi dox guddi googu nañ jaayante ak suñ boroom fas yéene màggal guddi gi parce que yéene ànd ak ku baax ki ci ni mu ko bëggee te mooy ni sëñ bi wax ne noonu lañu ko war a màggale ndax bu ñu ko defee kat lii ñu digg ñi lépp danañ ci jot waaye saa yu ñu fa bàyyee nii ma ko bëggee nekk ci si yeneen wala suñu mbiri bopp nañu xam ne lu ñu ñàkk ñoo ko xañ suñu bopp. waaleykum salaam wa rahmatullah. macha allah sëriñ Amdi Lo ci daaneel bu am solo boobu nga xam ne indi na ko ci ay ndénkaan ci jëmm yi nga xam ne sunu borom dogal na ne am nañ pas-pasu dundal ko fii ci Taïf ànd ko ak sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed. kon mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon topp ci Haybahil Khadim TV ni ñu ko doon waxee ak mbokk yi nga xam ne yàlla dogal na ñu ñëwoon fii di ñu topp ci jotaay bi amaan nañu mbégte bu baax a baax di leen sant ci teewaay bi ak yitte ji di leen gërëm bu baax a baax ci turu mbooleem équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndal di sant Baye Serigne Jité ci waxtaan wi Serigne Amdi Lo ñu ngi leen ñu sant ci turu jëwriñ yi ci waxtaan wu am solo wax dëgg yàlla liñ ci doon xaar gis nañ ci sax lu kawe jot wax dëgg yàlla ñooy ñaan suñu borom barkeel leen te yokk xam-xam bi ba yéene ji nga xam am ngeen ko ci liggéeyal islam ci xam-xam suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi Serigne Moustapha Kane waaye ci caméra bi Serigne Diadia Serigne Fallou ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal Serigne Allah Dieng ci wàllu son bi ci réalisation bi Serigne Sia Dieng si la ak mboolem équipe bi nga xam ne àndal nañ ko ngir ngeen ñuy mën a gis fenn fa nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew kon mbokk yi loolu moo doonoon jotaay bi tey jii fii ci Taïf di bokk ci wàccaay yi nga xam ne waxoon nañ ko mu jëm ci waxtaan ngir soññante waaye dem ngir fàttalante xamle sababu guddi gi ak njariñ yi nga xam ni làmboo na ko kon dañ leen di dig daje bu suba ak jàmm incha allah dana am yeneen jotaay yoo xam ne danañ dellusi ak yeneen mbokki taalibe kon Baye Serigne Lo Bakana mbokk yi ñu ngi maase di teewlu su ko defee nga yëkkati rek ay bayit xasida ñu mën cee jaare incha allah tàggatoo waale bu